mais déjà dama remarqué benn affaire que Médina xam nga yéen a ngi ñu ngi dem ci affaire professionnalisme gis naa site yi xam nga mais vraiment lii dafa rafet quoi xam nga imaginer wu ma woon ni que tey Médina ni na toll nii quoi xam nga gis site yi Médina TV ay Reubeuss TV ay Dak Médina comprendre mais vraiment impression bi ma njëkk am j'ai l'impression que comme xam nga Paris Saint-Germain su ko site yi di topp ay Paris kii Paris xam nga ici c'est Paris loolu daal la ma jox vraiment maa ngi koy rafetlu nag vraiment. waaw ban sentiment nga am ñoom ñu bàyyi ñëpp ñu ñëw seet si la tey spécifiquement pour parler du problème qui est un peu spécifique à la Médina à savoir terrain Jaraaf. waaw mais c'est logique parce que man doomu Médina la comprendre benn président ASC la 2 3 maay président collectif président yi aussi ASC yëpp comprendre maay président collectif ASC yi donc suñ ma seet see dañ ma war a seet si et j'estime que c'est une belle chose parce que aussi dañu war a clarifier le débat parce que wax ji bëri na Lamine Coly wax ji bëri na man dégg naa ci sama tur parce que man seen site yëpp laay seetaan barke Seydina Mohamed damay dégg ñuy interpeller Paco Jackson mais man encore une fois man le maire m'a invité présenter ma maquette bi ma gis ni lii dafa rafet ma jàppale ko ci xeex bi mu doon xeex ak préfet bi comprendre fii la ko defee woon buntu mairie en tant que Médinois en tant que président d'ASC mais bi loolu rombee ba léegi man signé wu ma kayit gisuma kayit je ne suis pas conseiller municipal je ne suis ni maire ni partenaire donc affaire kayit vraiment suñ ko bëggee xam dañ koy laaj maire bi wala ñu dem préfecture xool délibération mais Paco Jackson suñ ko ci dugalee vraiment amuñu sax droit dugal ko ci parce que waruñu ma ci sax dugal parce que dama ci intervenir à aucun niveau donc loolu moo doon wax ci quoi. il est dit leen ci. terrain day am. waaw ok dañuy xeex parce que temps soo seetloo préfet bi dafa bëggul woon projet bi am man la woon le maire Bamba Fall ak maître El Hadj Diouf fii buntu mairie bi man soo demee ci YouTube sama intervention mi ngi fa dama ni man mënuma ñëw football Jaraaf ci suuf football cadet doomu yaay Cissé mooy jàppoo ci suuf 20 ans après ma jóge Paris ñëwaat di footballaat ci suuf sama équipe du ma ko nangu ñun dañu war a am terrain certes on a défendu pour que Médina am terrain mais nag gisuma contrat yëguma contrat xaw ma lu ñu signé man collectif bi moo ma wax lu ñu signé ak ay kayit yu ñu ma wan mais man maay président collectif bi musuma signé kayit wanuñu ma terme contrat yi donc xaw ma bay signé. mais on dit que vous les présidents des ASC vous étiez impliqués ci projet bi. mais impliqué bu demee na dafa mel ni projet mbas bi bi mu amee daf ñu woo ñu ne nañ transmettre message bi jàppale ko ñu jàppale ko mais terrain bi mu amee préfet lañ ko doon jàppale pour préfet bàyyi terrain bi mën a am. gisuma contrat yëguma contrat yéen a ma ko xamal te man maay président collectif bi su ma signé woon barke Seydina mu damay tax maa ko signé gisuma contrat li ma ci xalaat mooy collectif Médina bi xam nga nan la ñu war a njëkk a waxal seen conseils municipaux yi parce que maire bi mënul defar terrain te maire bi conseils municipaux yi approuvé wuñu ak partenaire privé bi quand même dafa am lenn loo xam ne xel moo ko dul nangu maire bi naka la mën a defaree terrain bi te conseils municipaux yi approuvé wuñu ak partenaire bi mais affaire bi xam nga ci ñan lañ ko war a laaj le maire les conseils municipaux yi nga xam ni askan bee leen fal ak le partenaire public privé c'est tout mais président ASC buñ ci dugal dañ la tooñ parce que ñun amuñu ci droit amuñu ci légitimité amuñu ci droit amuñu ci légitimité il faut que ce soit clair ñun dañu woo rek pour subvention 1 million pour ASC mais ku am légitimité maire bi la conseils municipaux yi nga xam ne askan bee leen fa teg ak partenaire public privé bi nga xam ni day d'accord ci li maire bi wax ak conseil yi su d'accord ku ne dem est-ce que comprendre nga man Paco aw ma ci droit aw ma lu ma ciy wax ak lu ma ci dul wax parce que conseils municipaux yi ñoo ñu représenté comprendre nga noonu la demee. li ñu war a def c'est tellement simple waa collectif bi dañuy def seen ay vidéo yore seen ay kayit ni terme contrat yi ak li maire bu joxe du benn
si mes calculs sont exacts loolu moo am waaw léegi maire na recevoir man ma ñëw ak collectif président yi wala ñun collectif président yi ñu recevoir collectif la Médina di non ñu teg kayit yi ñu xool fu dëgg féete. mais vous êtes toujours le président parti intégrante pour affaire bi. non xam nga tamit da nga war a am benn affaire mu leer dafa am président yow nga xam ni xëy na xam nañ lu ñu xam man Pago Jackson Thiam di seen président man bi ma bëggee ñu réunion dama leen woo ñoom ñëpp ñu dem en ville dans un restaurant ñu réunion ñu teg ay charte comprendre mais suñu xamee leneen ci suuf non ñoom la ça n'engage que ñoom seen bopp mais man ak askan bi dëgg laa leen di wax ba may dugg ci biir bàmmeel man du ma jël défense ko loo nga xam ni dara leeruma ci man xam la laay bañ suba samay rakk samay cousin wala samay mbokk ma leen di romb di sëgg wala di yoxos man politique terrain bi taxul may jóg nee naa leen politique dafa am heure su élection jotee non duma ku mën sa morom duma comprendre mais su affaire Médina jotee Médinois la fii laa juddoo kër gi footballee fi football ak yow football Jaraaf soog a dem Europe est-ce que comprendre nga non kenn du ma dugal ci ay giita ngaas comprendre suñu ko xamee nañu wax ñoom li ñu xam man li ma xam mooy man Pago Jackson gisuma kayit yëguma kayit dégguma kayit signé wuma kayit